أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon ñu tekki alfil wara bus sëriñ Moussa wax Cheikh Moustapha radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy tukki mujj tukki boori ñaaxeen ak ngaay mexe boobu la ko wax sànni bi jooyu alfil wara man shakka anna al Mustafa waris al qadim wilayatan doomu di baay alfil wara man shakka anna al Mustafa waris al qadim wilayatan doomu di baay alfil wara man shakka anna al Mustafa waris al qadim wilayatan doomu di baay فالمصطفى ورث القديم بفضلها وبجهده وسجاي دومود باي فالمصطفى ورث القديم بنورها وجمالي وجلالي دومود باي فالمصطفى ورث القديم بسرها وبعلمه وبحلمه دمود باي فزتم بكون مصطفى قد جاركم مع أهلي يا أهل غاي فزتم بكون مصطفى قد جاركم مع أهلي يا أهل غاي فزتم بكون المصطفى قد جاركم مع أهلي يا أهل غاي yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war yéen a këj ngir Mustafa wu lambe Makka jaar walaay yaalu ñaaxaan ñaaxu leen Seex Mustafa ñaaxaan na leen bi kalaami dem ñaaxi ngaay Jurbel du leen jërfel ngir Mustafa ñaaxaan na leen bi kalaami sowe ñaaxi ngaay yaalu mbaakol bakku leen ngir Mustafa beyalaan na leen bi kalaami am ngeen mi daay daarami mooy Tuuba wa usnu maabi ku fi munta dem ne siyaare ñaaxeen mbaate ngaay yaa ahmadum li mi amade li mu ëllëgin yawmal qiyaam sant leen sunu waaji waay Cheikh Moustapha yaa neexa àndal dal nga xel wa mat nga ruy fi yebbu leen yebbal sa baay wa man nga gumbaye boo la fa ñi tegel fanoo góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay ku la daw nga dab ku la fay nga fay lii te doonu fay mboolem jirim yeeg baay yaay seeni baay yaa ni teral yaa ni yaram dinu may dërëm yaa ni defal yaay jenn waay yaa yor teraangay mag ñi Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawol yaa yor sagu buuri fi daa dem lambaay wamman nga naar wammat wolof kenn réeratul yaa tiidaru baa dooleeg ñi bi sant yaay yaa nil Mustafa yawmal qiyaamati rang leen fu ay midaay miskin ya daa jooy Seexu Bamba ci wam sesin sa rongo seen rongo ñi yaa mat la kwaay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir moslu kat yee mosal nga leen yaa bi sa baay yaa teeñagub lislaam ñu dàqi ka bax daaw yaa jën wuri yaa tee murit seen mbar manaay yaa boole galli boole car yépp car antal ximaad li ahlina yaa amilaay yaa boole donga yi boole bokki yépp yor yal nag bi def ndanjaama dundal faw waay taalu murid yi yaa ko yor yaa teema fay maa lay xamal sab taalu fay sew nit du daay yaa mujtabaa nil mujtabaa yawmal qiyaamati boole seeni gaay Muusaa kalaamu laay moonan Mustafaa wàññil juróom fukki julli mënul ab jataay
Muusaa kanii mooy lappatoo nii Mustafa yaa moom jumaa jeeg xarnu bee ñi gëmoon sa baay gaalu murji yaa ko yor bambaay masin maa ya prante bi di xelal sa masin duraay noor ni wilaayatu mooy masin boo wustu oo foxtu rijaal murji yaa seen weeru aay sar yoora jolli fi nun baleeral waa tugal moo tax ba labbi wàcci njur bel naa la kaay sag yoora tax nuy xorxoral bay xoy xoyal yaa tax ba labbee baale woon Isaa laay sag yoora li aral njaambur ak siin ak bawal li aral mbawoor li aral bambuur ak i jaay jaay yaa muntaqaam nil muntaqaa nil muntaqaa yawmal qiyaamati boo ni ji bëri waay antal muqaddamu wal xalifatu fil waraa baxdal xadim yaa dabar ki di daabaay ginnaare kuy waata xalifatu yaa ko gën la sa baay ba moo gën seen sëriñ gën seeni baay di la dendaleek xulafaa yi xaw na araam yaaram du gam-gam loog sagan yemu leeni baay li arab cosaan ngi xewoon fi Mbàkke fayoo ko tey la bay gaa cam si la wusiwul mooy saay-saay naway tasar xam summa xarbal mustara santul waraaya faw ka weerub li ara aay xut boogee gaa yi la wusiwul dañ laa xamul gi jaanji am kaayaane ngi muy wey bakaay baaru laqiqatu wa sariyatu wa nadaa mawjin yaboo ilal waraaya jenn waay yaay mbambulaan baxru nadaa sanguleen te di yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la mandi taay yaa murtaja nil murtaja nil murtaja yawmal qiyaamati ñi la yaakaara nañ ñu saay ku la am diree ko amure ku la ñàkk jooy ku la am diree yann mbaalaa xub sabaay yal nañ la ful sanga ful bi jaayikum ko ful diree yanne mbaalaa xub koraay waaju safoon ak dee gendi saf dootu nu soob ku ko weddi seet kasi duudu kaas tey jii baraay ku la xas ba soob dee gendi soob dootu nu saf ko soomu war ci naaru góor di tebal diraay yàlla la soob yàlla la saf yaa Mustafa ko soomu sol jëleebi mbaa manta baraay ku la am diree ku la ñàkk joo yàlla la am yaa gande ak baay xarit yaa ganna jaay yaa namp ngor yaa doon ngor yaa doon mbër yow yaari yet yi nga callaloo nag di nit ñi aay yaay Mustafa min tànne Mbàkke di delliyaat di ko delliyaat ba ca balla hayda sa maami baay ngay Mustafa min tànne Kokki di delliyaat di ko delliyaat ba ca balla cotteet seen jaay say waame taw na ci soo walla ci teen kubi koo may musar si bitig bu raw bitigub sukaay say waame taw na ci soow taw na ci tenku bi koo may musar see bitig bu raw bitigub sukaay say waame taw na ci soow taw na ci tenku bi koo may musar see bitig bu raw bitigub sukaay doo xippi xool ngir kersa yow loo ñetti def say kàddu wecc na bong buur say yor mi daay Cheikh Abdoulaye si ko am loolu mais mboolem adduna loolu ci gën a jafe te wax def ne chance fa rek la moom waaw say wattu géej na bong buur say yor mi daay say kàddu wecc na bong buur say yor mi daay doo xippi xool ngir kersa yow loo ñetti def say kàddu wecc na bong buur say yor mi daay ayaaka xubbul wara ya Mustafa bayaaka rabbuka loo biqiin ba mu naax saay yaa jaalaka umraka bi samaanika rabbuna yaa tax murid di siyaare see ka joxe yi daay way kat wa daa way Mustafa ba mu koy kafal maa koy wayal mi Mustafa doo moo di baay way kat wa daa way Mustafa ba mu koy kafal maa koy wayal mi Mustafa doo moo di baay Muusaa xadiimul Mustafa moo deeti way mi la Mustafa koo geelul mooy saay saay yaa murtala nil murtala ab liiri la wari el xadiimi ko doon sa baay yaa rabbi salli ala nabi muhammadin maali wa xadiimi ko kaadi baay yaa rabbi salli ala nabi muhammadin maalihi wa xadiimi ko kaadi baay
bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima muhammadin wa sallama taslima innama al-a'malu binniyati wa niyyati tabarruku bis-sadaqati alhamdulillahi qadimil baaqi fil ardiina sabqi wa tibaqi alhamdulillahi qadimil baaqi fil ardiina sabqi wa tibaqi wa huwa hayyun laa yamuutu abadan wa huwa rahiimun liyubdii qadaa فأفضل الصلاة والسلام على النبي مصطفى الأمام فأفضل الصلاة والسلام على النبي مصطفى الإمام وبعد موسى جمد المرسيال يا مصطفى مكي زايب رجال وبعد موسى جمد المرسيال يا مصطفى مكي سيد رجال ياني مريد جمعن جديتي يوخو بجوي قليبة بيدني سبيخ موري قليبة رسول يا أحمد المكي سايب الأذون بدل كرم محمد المكي ma jëkka dem woo ahmadul mbakiyu budul kanak muhammadul mbakiyu ma jëkka dem woo ahmadul mbakiyu aqula baayi toppoon mustafa kon day ni jooy jooyaale am dil mustafa waaye la yóbbu mustafa makiya du baayi tuuba mustafa mbakiyu waaye Mustafa Makiyu di bàyyi Tuuba nag Mustafa Makiyu wa kullu ma qadarahu ilayhi li mu'mini afdalu min siwaahu dunya su doon karub saxoo di yaale xeyr waa Makka duñ ko jaale fi Yàlla doon tàggoo nag ci wuy Mustafa ñu jox ko ci ruy million ci xulaba dogal bu ànd ak coobareem lay faate loo xeji deena kaay nu waate wa kullu nafsin makkata ci Mbakke saa'iqatul mawte bi xayri sakki wa kullu nafsin makkata ci Mbakke saa'iqatul mawte bi xayri sakki o qalbu kaaw jooyli leen ma Mustafa xutbu samaan tey bi dem na banu fee o qalbu kaaw jooyli leen ma Mustafa xutbu samaan tey bi dem na banu faa teewoo nag mu àggale jumaay Tuuba kenn nu faatu ndax nu jot ko booba teewoo mu àggale jumaay Tuuba kenn nu faatu ndax nu jot ko booba jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba su ko sañoon du fekk ren baayam ba jinnaay jooy na ko rijaalul xaybe jengoo di jooy ba suubi qalbi suufa ngi jooy garab yi jooy nañ am di ngir asamaan yi yuuxu nañ jësam di jant ba niis naa weeru feeñ ci takkusaan yow ma faati di jooy xubbu samaan jigéen ña jengoo góor ñi buur di daanu ñeya di say ba dem ca teeni daanu ñii tabbi àll ba far dem ba faatu ñii ma watuñu lekkatuñu lil ayaatu neexoon keroog nu faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaa doon mu de deeba ak fi àll yeeb taaw bu taaru dem naa waaj ñi belle sif di balle wey naa ak fi àll yeeb tey ma jooy seexam de jooy musta jooy xubaylu am di
ak ci àll yee sey bi nax na Tuuba ñibbi naa jana ca baayam booba ak ci àll yee àdduna kama jooy ñëw leen dengoo abadan tanaawoy ak ci àll yee fulku ma soon jooy na kaamil yaa bañ nañ leen miraas lii siiw na ak ci àll yi kër gu mag jooy na ngir àddina kay xajoo lii booy na ak ci àll yi góor gu way ge dem na way yi mel ne man di jooy mbir am na ak ci àll yi góor gu way ge dem na way yi mel ne man di jooy mbir am na ak ci àll yi taburi ba dem na kenn dootu fay bori ci réew mi xam na ak ci àll yi kuy saraxa miskin yi te toppatoo baay ak jirim yee ak ci àll yi kuy dundal laay fee duwa doy rafle yi ak xaadam yi ak ci àll yi kuy defar waa Tuuba te toppatoo Njurbel di def ma booba ak ci àll yi waaju xër ja dem na daana maay wata ci was Ndar xam na ak ci àll yi Expresso dem na bagage tàdd nañu paasoroot na ak ci àll yi sin ñeloor gi dem na rab yaay xiiraato wuy ayam na jàmbaar gi dem na waaju xam ja Yàlla te bari jom te bari ngor xam illa jàmbaar gi dem na waaju xam ja Yàlla te bari jom te bari ngor xam illa caq ba dang na ren ci yeey soobaan digal barat na pey ndawe saawnu fi yow ma jumlaati li reer fa Tuuba di ñu tufan te xam de wuy tembeel ba dem na fi yow jumaati li reer fa Tuuba di ñu tufan te xam de mooy tembeel ba reeroon cosaan yi di ko jeex moo jële soon peeliñ goreel yaa leeñi seex ayin fa ayin summa ayin ayin wuy man ayin jooy leen ma ayin fa ayin summa ayin ayin wuy man jooy leen ma ayin alaa fax di xalifam de Cheikh Moustapha Mbakiyu maa ka tarde ayin alaa fax di imaamu Tuuba carriira buur naa ci bis booba ayin alaa fax di saajila lambi bi leeraloon samaani da ayin alaa fax di saajilay lamb ba leer ba fay na doonu laay ayin alaa samsil waraasil jaari jant ba leeraloon samaani laay ayin alaa lamb ba leer ba dem na ayin alaa baabil hilaali laa fi mulki wa malakooti lay ayin alaa karmi rijaali laaye moosam biraaye xulafaaw lay ayin alaa qutbul waraasil jee xalifatul qadiime doona lay wa abiibo wa abiibu laaye uhibbu ahli laa inda lay lamba ja tas na mbar ma dem jinaani soor bare yaa ngi bàkku bi samaani ku mën a yeesal diine doon na waaja tarqiya mbooloo ma tabax jumaa ji déglu wax la yow atum ji doom ba saay na fu ama wasa sin taarix ba déglu wax la yow atum ji doom bi saay na fu ama wasa sin taarix ba Daaru Salaami yow maa soraar moo di ganu ji doom ga la miraar ci la ganee ci Daaru Salaam ci weeru ko weer Tamxarit muy màggal gi ñu koy màggal sëñ Seex màggal sëñ Sadex fii déglu wax la yow atum ji doom bi saay na fu ama wasa sin taarix ba Daaru Salaam yow maa soraar moo di ganu ji doom ga la miraar sankale baayam gene listixaare
ngir bëgg a ñëw Tuuba maa labrar bisum gane àdduna gis na booba beerug Rasulullaay sarba Tuuba maam ci ano yoon xon doy ca yoor yoor moo ko yëgal Seex Bamba kooka mooy góor Bamba na Ceerno naka wax borom saam maa ngi ci xale maa defar fi leeg saam Sëriñ Mamar Jaara ka tudde xatba ba tudde ko boppam Bamba ñëw na Mustafa ca Muhammad la Bamba sañ ci Tuuba ci diggi wa ñu naa ka goonga ñu naa ka mbër nga ca Muhammad la Bamba sañ ci Tuuba ci diggi wa ñu naa ka goonga ca Muhammad la Bamba sañ ci Tuuba ci weeru diggi wa ñu naa ko baaba ñu naa ko andil Mustafa yaaram ba mooy doomi yaaram ajabam taaram ba mooy noolu xiyaari Mbakke semmal ñi bete bete yaa ko kii sharif yoo makaat waa Madina amuñu woon ku mel ne moom ci diine Ahmadu Amina taayaru Badri taaru ko taafeer ay na ahlu Badri borom ci diidi la kokki ak ndaam amoon nañu jaloore doora xam ndaam borom ci diidi la kokki ak ndaam amoon nañu jaloore doora xam ndaam ab seela moom jeefu ñu duñ ko suuru ab géej ak doroobe dañ koy liiru satu maxtaar nu mbee mi sañ kon kokke ak seti gay deel yafa ndaam di fonki moom njambatam jag na bu yàgg moom xiifaloon ba tey mu door a regg seera sama ay la Bamba ci yaayam mooy sawjatul saaliyatin fa baayam moo jokka mooñ calala yeg taalaale fa neegi Tuuba mu tosal geleeli maa mi duloo moo jokka jox Sëriñ Tuuba kere jandi diw sedd na waaw foofu sëñ Mama dafa am loo xam ne ni dana koo dégg doon ci wut ak leeru ndax dañoo dégg ñu ni jamono yi nga xam ne suñu nopp mi ngi gane si àdduna dafa fekk ku baax ki di dugg xalwa muy dugg xalwa nag ni leen maam Cerno kon toppatoo leen mbiram ba nga xamee ne te ni sëñ Maam Mor Jaar tudde na ko boppam dégg naa sëñ mag bi ñëw ni ko déedéet Moussa lañ koy tudde loolu daal dañ koo dégg te xamuñu ba xam moom itam moo taxan Baye Moussa Kari wax li yam déet waaw moo tax ma wax ko sëñ Malika ji njariñ dafa wax ne ma ci lamiñam ne Sëriñ Tuubaa leen ba mu ñëwee ci àdduna na yoon si moo fa jëkk jiitu moo ma ko jëkk wax ne ma soxna mi ci kat am na gan goo xam ne gi na nga moo ko séddee tuddee ma ko moo tax mu tuddee ko waaw ne Sëriñ Fallu bu ñëwee jamono ne sama borom a jiitu ci man ne ma soxna Awa Busa am na gone na nga ma ko séddee tuddee ma ko waaw nii la demee loolu tax sëñ bi saa wax lii moo jëkka mooñ cere la yakkaalaale faneeje Tuuba mu sosol galeeli moo jëkk ab room nga def ko addiyaay jebal ko Bamba ndey je muy wali moo jëkk ab room gi def ko addiyaay jebal ko Bamba ndey je muy wali ku yaadi laay ci Mbakke maane mbaa Abdoulaye Jaw soxna saa kay waane ku yaadi laay Seex Mbakke maane mbaa Abdoulaye Jaw soxna saa kay waane mbiram sañi fu ko bidal ci njéeméer nde ko naa leen ji mosalu leen leer wax ji tëngoom seereer ngir xaliba da ko siyaare jiw ko naw leem jéeba loola taxoon ba Bamba na Omar ji ñëwal si man ma faj saajo tey mu ne ko Mustafa na def xaliba mooy sama joo su amee ma deeba Cheikh Bamba naa ko ak saa yakkoonu kun fa yakkoonu moo ko may sukkoonu Cheikh Bamba naa ko ak saa yakkoonu kun fa yakkoonu moo ko may sukkoonu su Mustafa doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yépp am nañ fardo su Mustafa doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yépp am nañ fardu
su Mustafa doon law bee dégg maalaw bu doon ci buur di fëree dégg awlaw su Mustafa weexoon ñu naa gouverneur su doon abar ya dégg entrepreneur su Mustafa doon jaan ñu naa ko saamaan su doon di weeru koor di weeru koor maa sow baan su Mustafa doon jaan ñu naa ko saamaan su doon di weeru koor di weer maa sow baan su Mustafa doon rabu àll diw ñey mbaa ngaaka mbaa njabale ñépp naa cey su Mustafa doon jakka fab di Makka mbaa mi Madina doomi ngeen ji rakka su Mustafa doon xeeti mursaliina manaa qiyaadi xeyl aalamiina su Mustafa doon fuure mbaa waliyu manaa qiyaadi Ahmadul Mbakiyu su Mustafa doon géej manaa qiyaadi Bahrul Muhiti yaa ngi war bileedi su Mustafa doon géej manaa qiyaadi Bahrul Muhiti yaa ngi war bileedi seeral sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sa sin nga xam ne moo doon waayam bisub talaata la ka yónnee leetar mu jub Tabaski di ko laaj ay meetar naka nga jox ma la ca saaru qadri soo ko xamul jàngal ma albuseeri sëriñ bi yax Maamur Saar fa kànga mooy sunu seere bul ko sikki sàgga sunu jotaay boon ci wàllu takkusaan moo doon sunu tàggoo dañuy daje ginaan kere la jaay dagga jawan fa diisoo mujj ni ak lépp Mustafa du diisoo yónnee ka Bamba boole koog jawaabam bisub keroog la mat xalifa baayam kere la Bamba jox jineem ba Isaa ne ko jëndal ma pii si tuubi tiisaa mag la at ma yaay ji baax ji faatoo moo tudd Amina taloo moo yaatu te yasa sin la faatoon fa Tuuba Seex Bamba ramm ko mu tabbi Tuuba ca mooma alla Bamba dem Ganaaro siyaare Seex Sidiye naare daawaaru ca mooma alla Bamba dem Ganaar siyaare Seex Sidiye naare daawaaru ñu teg cay at baay ba sañ ci beeri dajale ba sixaar wal ki beeri jabal ko maam Ceerno mu yor ko yar ko jàngal ko alquran ba xëy defar ko Seex Bamba am juróomi at fa baari tubaab yi yónnee ko ne Ndar ngay jaare mu denk am dil Mustafa maam Ceerno na ko na mat xalifa raw kuy fooye keroog li teeñal Mustafa fa diiwaan yanu ko yan ba réew mi mépp saare ma daldi waaro keroog la denk Mustafa bi xarnu naka ramul ma leen te fonk Ceerno maam Ceerno ko dalal baasiina ba baay bu ñëw géej far ko def yeesina maam Ceerno ko jàngal alxuraan ba mot maam Ceerno fa def ko dalal baasiina ba baay ba ñëw géej far ko def yaasiina fukki atam li wat alquraana fa daaru mannaanin fa saaka baana fa daaru mannaanin li bindeb kaamil yéena ko Seex Bamba ci géej mooy kaamil ku weddi loolu laaj ko Abdoulaye Ndour mu yóbbu woon kaamil ba Mustafaay góor kaamil ba moo faraloon kamaal ga ba njàmbe naa ko Mustafa kamaal ga Bamba na Ceerno ba Bamba ñibbisee fa daaru manaano fukki at ak juróom laam di baana ba Bamba ñibbisee fa daarul manaan fukki at ak juróom laam di baawaan keroog la tàmbalee muritu baayam te am sasin ba am sasin ca bañ na yaayam keroog tàngilee muritu baayam ca kasasin ba am sasin taarix baaw ca tàmbalee muritu baayam ca am sasin ba kasin taarix baaw